asalaamaaleykum beneen yoon mbokk yi kon ñi ñëw ak yéen ci tontu ak laaj yi xam naa temps bi dem na ba pare waaye ñaari laaj kese la ñu toog muñ ko sëriñ bi mbokk bi moom li muy laaj mooy ci wàll sangum farata xam naa teqale ko sax moom nam ko laajee bu fekkoon dafa laaj farata yi wala sunna yi sax dina neex ci waaye moom dafa laaj lan mooy sangum farata rek la laaj waaw incha allah waaw loolu léegi sax tontu ko gën a gàtt alxuslu janaaba daal sangu farata nag dafa am ay sangu farata yoo xam ne bu ne bokkul ak sa morom du ñu ñëw rek direct si biñ gën a siiw nga xam ne daanaka mën naa moom lay laaj waaye yi tax nit war a sangu farata bokk na si alxayd mooy jigéen bu gisee ngant ba ngant ma jeex balaa muy dem di jaamu jàll di julli wala muy woori wala muy dem di mën a jotee borom këram fokk mu sangu boobu sangu farata la tudd soxna si yàlla baaxee te mu am doom ba wasin dem ba deret ji jeex meret ma jeex ba mu laab gën jaa bëri moom mooy juróom benn fukki fan mooy gën jaa bëri nag waaye nekkul ne mooy lii nga xam ne mooy force mu am ba tax loolu tam point la boo xam ne dana jaadu ci li ñu waxtaan borom kër yi waxtaan seen njaboot yi léeg-léeg soxna ne si kër am doom te xaar naa damay xaar ñaari weer naa nga fekk na ba mu laabee yàgg na waaw fekk na ba mu laabee yàgg na ndax bisu njural gi sax mën na see laab kon point boobu dina jaadu ñun nañ ci gën a jaaral incha allah bu ñu ko fàttewul waaye borom kilifa yi nañ ci waxtaan ak njabootu jigéen gi deret jooju di génn nga xam ne li ko indiwaale mooy njureel bu demee ba dagg ba laab ba dëñ soxna si balaa muy mën a dem di jaamu ji yàlla def mboolem farata yi fokk mu sangu ak beneen bi gën a siiw te moom mooy aljanaaba benn mooy ki nga xam ne dafa tëdd gént séq ak jigéen am lu génn si moom ba mu yëg ne am na lu génn si moom balaa muy mën a julli ji foog mu sangu wala boog mu def rapport te mooy boo tëdd ak soxnaam yàlla du am lu mu ci dogal bu paree balaa ñu dara kone si ñoom ñaar dina sangu ji foofu itam moo xam mën nii wàcc na wala mën nii wàccul waaye liñ tuddee maghrib bu shafax ba si am rek borom dafay daal di dem sangu ji kon yii mooy sangu yi farata yi ak beneen bi nga xam ne si sangu farata yi la te moom mooy ki faatu génn àdduna balaa ñu koy denc balaa ñu koy jullee foog ñu sangu ko sang boobu sangu farata la kon yii mooy sangu farata yi sangu farata yooyu yëpp nag tur yi ñoo wutee waaye jëfin ji benn la dégg ngeen baax tur yi ñoo wutee bii xaydoo ko indi bii nifaasu ko indi bii janaaba ko indi bii mawtoo ko indi beneen bi mooy ad duxulu fil islaama mooy ki tàbbisi si diina ki nga xam ne majeur na mu kallaf na tuub yéefir bi tuub dugg si diina balaa muy mën a bokk ci société bi l'islam di ko mën a boole li muy def muy julle gi ko aju foog ñu sangu ko sangul farata kon yii mooy yi ñu war a sangoo farata kon mu ñu la ko laajee mooy lan alxayda soxna si bu gisee régal ba mu jeex an nifaas sangu bu dee rajo jeex dafa war a sangu farata al mawtu ki faatu dafa war a dañ koy sang moom nag du sang moom waaye dañ koy sang ak lan ad daaxilu fil islam ki tuub dugg si l'islam ndax lan amaana avant muy dugg si l'islam doon na am ay sobe yum na nekk ak moom te bàyyiwu si te xamu ko pour l'islam mën koo boole société bi foog mu sangu ko sang boobu sangu farata la ak sangu bi nga xam ne moo gën a siw te moom mooy sangul janaaba boobu nag mu ngi koy tontu rek mu yóbbuwaale yëpp leer na buñ tontee sangu janaaba bi wax naa leen sangu yi ñoo wutee waaye benn façon sangu ñoo am ni ñuy sangoo ki am janaaba ni muy sangoo ki faatu itam noonu lañ koy sangee nan lay sangoo ginnaaw bu ndox mi setee laab na ndox mi mucc na bi kulliyatil qayd ndox mi laab na nekk na maa un mutlaq ndox mi maanaam boo déggee ndox ak rek dañuy taxaw xol lan la agee ndox ak suukar tegal ndox ak xorom bu dee yaa ko si def tegal ndox ak parfum tegal ndox ak dañuy xool lépp lu mu agee kon day nekk maa an mutlaq benn mu nekk ndox moo xam ne dafa wàccee mina sama si asamaan wala ndox mi mu génnee si suuf comme ndoxum teen wala ndox moo xam ne nii yaa ko dem tibb si géej gi wala si dex gi wala ndox yooyu wala nga dem rot ko si robinet bi ndox moom mooy ndox mu laab bi nga koy root li nga ko rootee amul lenn lu si nekk loo xam ne dana mën a soppi ndox mi masalan pan bi nga ko dékk amul diwlin amul parfum amul lenn loo xam ne dina soppi ndox mi ndox moomu ngay mën a dem sango farata moo xam ci sas bi nga ko ubbi ak sa itam laab na bi nga ñëwee dugg nga si toilette bi toog li ngay njëkk a def mooy luñ tuddee xobbeeku mooy izalatu najisa xobbeekul dindi sobe bi dalee si sa jumbax
bu mu amul loolu lu may damay jóg taxaw waaye defe naa njàngale bi ñëpp xam nañ ko da ngay jóg dalee si sa jumbax tànk ndox mi ginnaaw boo raxasee say ñaari loxo ba mu set nag fekkee lu ñu ubbi la comme dafa nekk ina al maftuha ndab lu ñu ubbi comme paan wala bool wala siwo bëgguñ nga jël sa loxo yi rek ne ko cabax si biir ndox mi ëpp naa def raxasal loxo yi ba mu set muy ku góor muy ku jigéen raxas nga loxo yi ba mu set nga tànk ndox mi daal di xobbeeku dalee si jumbax bi raxas mu wàcc ba si oom yi boo ñëwee ba si nag si diggante ñaari tànk yi foofu na nga ko bàyyi xel taxaw ko tuuti dugal sa loxo si diggante ñaari tànk yi ruq-ruqaan yooyu nga xam ne poche yi si yaramu doomu aadama surtout ku am yaram ñu am biir tubaar fakal la yooyu yëpp na nga ko dugal sa loxo bu rek ñëw rek sotti nag mu jàll dugal sa loxo si diggante teppax yi si diggante ñaari tànk yi diggante ginnaaw gi foofu noonu toogukaay yi aliyatay ni bay na aliyatay ni njikkikaay yi foofu yëpp na nga fa jaarale sa loxo ba wóor na ne ndox mi yegg na fa raxas mu wàcc ba si oom yi foofu ngay taxawee dem nag def njàpp al wuduu jàppal maratan benn fi ngay defee nag xobbee ko bi foofu bu la neexee nga yéene waale foofu sangu farata fi ngay xobbee ko nga yéene waale foofu sangum farata ndax wa in kuntum junuban fa tahharu la yàlla wax boo xasee am janaaba na nga laab googu mooy sangu ji kon xobbeeku nga ba mu set bi nga ñëwee ba si tolloog sa kanam si sa kanam gi nga yéene muy ku góor muy jigéen yéene fas yéene sangu farata def njàppal benn loxo yi bu ne nga def ko benn topp cër yi benn par benn boo ñëwee ba si bopp bi war a ko masaa boo tànqee sotti da ngay yëngal bopp bi ba mu tooy ndax dañ ne nit bu xasee am janaaba karaw gi bopp bi serveur bi dafay ubbeeku karaw gi ubbeeku muy ubbeeku dañuy bëgg nga tëjaat ko li koy tëj nag mooy nga jël sa loxo bi bës si karaw gi boo mënee ñaari loxo yi bës ko moo gën xaw ko naj tibb sotti waat ci tibb sotti ba mu ñetti yoon ba mu wóor ne tëju na loolu di continuer def raxas say nopp boo ñu mu des leen tànk yi nga taxaw foofu tànk ndox mi raxas yaram bi def ko 2 parties bu la neexee foofu itam sew la bu la neexee nga def ko 2 parties raxas côté ndeyjoor bi raxas côté càmmoñ bi bu la neexee nga bu dee sas la mën nga taxaw rek sotti mu wàcc wér na ndax lii faratay sang ginnaaw yéene mooy ta'mimul jasad ginnaaw yéene bi mooy na yaram bi tooy xet mat sëkk ba lépp tooy loolu moo ëpp doole si sangu farata ginnaaw yéene bi kon boo defee partie roxo bi yaram bi ñaari partie raxas nga deuxième partie bi mooy côté droite bi wàccee ba si tànk yi sotti waat dalee waat ci bopp bi wàccee ba si tànk yi sangaay bi mat na njàpp loolu nga jàppoon benn boobu nag bi nga ñëwee ba si tànk yi nga raxasaat mu wàcc te laalaatoo si sa loxo yi mooy lépp lu rog si tënk bi te mooy biir loxo bi nii laalaatoo si sa awra njàpp loolu mënees na see julli beneen tam toj la woo si mooy lan si biir sangu bi safoo si tuur ndox njàpp loolu mën nga see julli si biir sangu bi génne waatoo si ngelaw njàpp loolu mën nga see julli loolu surtout na Aïcha moo ñu ko jàngal waaye nag li gën a wóor bu la neexee itam gën a dalal xel mooy boo defee sango ba pare génn jël sa ndox jàpp loo xam ne mooy al wudu li salaati jàpp loo xam ne pour yéene si julli la nii daal si gàttal moom la ñoo sangoo farata incha allahu rabbi moom lay góor di sangoo farata moom la jigéen di sangoo farata jigéen nag dinañ ci taxaw surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di am lu ñuy def ci seen karaw yi tam moom mooy jokk al insaas awil wiqaasa afwan la ko arab tuddee ñu ko firee jokk yooyu nañu si bàyyi xel bépp jigéen boo xam ne mees mu ngi ci sa bopp bi sangu farata dina xaw a doy war si yow doo sangu farata comme ni ko kii ko deful def foog benn bu mënta dëñ na nga ci def farata bu baax a baax ba karaw gi lépp tooy benn karaw bu nekk li kulli sha'ratin lahu janaaba la yonent bi wax yonent bi nee na karaw bu nekk dafa am janaaba boppam boo si bàyyee benn ay duma la lay jur ëllëg sa diggante ak sa borom waaye ay mbugal mu ay métti yu bëree bëri lay indi incha allah rabbi kon def naa ne mat na alhamdulilah rabbil alamin macha allah